Le Bernardine Nibina aljana chahurul hai Kuila che bayfal bayfal yangi ni wadiwanu galas di wadjal chantu annuel bu reey reey deuxième édition fofu te talikaro keur mbayfal en face école keur mbayfal 2 mene ay bayfal pire et mourid sadikh ay ndaw yu nango ligey fasiyene ko sargalé galas gay diko rendre hommage diko wax yalna la yalla xare aljanna fi nga jëm yalna la gënal fi nga joggé inshallah rabbi mene kep kuy bayfal nel amin ak tout blanc jay ay exigé mene la 30 lay don jeri jeffe borom touba bu ko ken taré Serigne Touba djel njariñam jox cierno nan ko sedele